te dinaa ci ñëwaat ci kanam mooy wax sénégalais yi ñi may dégg ñu bari naan état bi na fay bourse yi parce que étudiants yi bu ñu amul bourse duñ am luñ dundee loolu dëppoowul ak li am état bi mi ngi fay bourse yi régulièrement y a pas un problème de paiement de bourse te étudiants yi ci boobu reconnaître nañ ko seen bopp état bi mi ngi fay bourse yi li leen boole mooy loo xam ne ñoom dañoo demander une rétroactivité par rapport au paiement des bourses au niveau de la licence 3 ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jàll en master maintenant ñooñu loolu benn vision la boo xam ne nguur gi daf ko am pour tegaat mbir mi ci yoon parce que encore une fois dinaa ñëw ci lu andi situation bi nga xam ne moom la Sénégal nekkee depuis la réforme LMD nga xam ne moom moo tax Sénégal nekk ci situation bu compliquée bii par rapport au paiement des bourses mais li nga xam ne moo am solo mooy ñu xamal sénégalais yi ni li ñu ñuy gëmloo yenn sénégalais yi naan leen nguur gii dafa ñëw bëgg fee jëlee bourse yi nangootu la fay étudiants yi seen i bourse ak nguur gii dafay ñëw pour wàññi bourse étudiants yi ak nguur gi dafa ñëw nangu la fay étudiants yi amuñu luñ dundee ci université yi loolu dëppoowul ak li am nguur gi mi ngi fay bourse yi depuis que mu ñëw lépp li mu man également mi ngi koy def pour wàccoo ak ay responsabilités par rapport aux universités lii mooy dëgg maintenant nag li nga xam ne moo am mooy ñi nga xam ne dañoo jàll licence 3 état bi dafa jàpp ni dañ dem master donc nekkoon en licence 3 ñooñu état bi dafa jàpp ni day am réforme te réforme boobu tëbul tëb rek def ko di jaay doole dañuy woo étudiants yi waxtaan ci ak ñoom lu ci nekk ñu xool lan moo ci jaadu ñu def ko parce que nag gis nga réew mi suñu waxantewul dëgg lii ñu bëgg imposer état bi attanu ko te du dem man néew ma état bu mu fay ay bourse li nga xam ne mooy situation bii man li ma jàpp mooy état comme àgg na ba fii mënul lu dul def une phase de transition ci transition bi ñu xool nu ñuy déggoog étudiants yi lâcher du lest parti bu ci nekk nga def ay concessions pour ñu trouver un consensus man jàpp naa ne loolu mooy solution bi il faut ñaari parti ñu waxtaan mais nag gis nga loolu solution conjoncturelle boobu bu ñu ko jëlee maanaam wut solution pour que li étudiants yi demandé état bi xool lim ci mën mu xool nu mu koy defee ñu am ay nit ñu ci dox jàmm parce que man bokk naa ñi nga xam ne étudiants yi bëri woon nañ ma ne man da nga war a def médiation dugg ci comme li la nit ñi xamee parce que yow loo yàgg a def la xam nga ko te boo dégg boo waxee étudiants yi dinañ la dégg loolu waa université Gaston Berger ki leen di jiite woo na ma wax ma ko fii Dakar également certains délégués de Dakar woo nañ ma ne ma yow sa expérience waroo ko am ba pare situation ba àgg fii kenn du la dégg te doo ci dox ay jéego pour jàmm am moo tax man depuis loolu sax maa ngi xool ay nit ñoo xam ne maa ngi leen ciy jéem a impliqué pour ñu wut jàmm dox ci diggante vraiment li nga xam ne moom mooy jàppante bi am ci diggante direction des bourses ak étudiants yi ak le ministère de l'enseignement supérieur ak étudiants yi pour ñu wut jàmm parce que man ce qui m'intéresse mooy que ne situation bi mënta continuer mais loolu solution conjoncturelle maanaam crise bi metti na dem nañ ba nit ñàkk ci bakkanam te ñun ñëpp metti nañu ñun ñëpp bu ñu sañoon du demee nii muy étudiant muy état muy ku mu mënti doon mais man jàpp naa ni liy dëgg mooy ñu wut ay solution structurelle